seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi teddi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel di yokk ñaanal kilifay diine yépp fan wu gudd lool waxand ak wér-gu-yaram waaye di ziar ak a ñaanal Serigne Mamor Mbakke moom Cheikh Mourtada Mbakke Xaadim Rasoul yàlla may ko fan wu gudd lool waxand ak wér-gu-yaram ba lii mu fas yéene liggéey ci lislaam mu mottali ko xam ngeen ni nag amalat nañu xew-xew bu am solo njaareem muy tegu xeeru kër Serigne Mokhtar Binteloo gi nekk Jurbel Serigne Mokhtar Binteloo di kenn ci magi Xaadim Rasul yi nga xamee ni ñoo àndan ak moom dëkk ak moom nekk ak moom nekkin wu rafet ñu doon amal nag tegu xeer wi ci kilifteefu Serigne Mamor moom Cheikh Mouhamadul Mourtada ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kulu murit waaye si njiitul Serigne Fallou Lo mi nga xamee ni si mooy xalifab Serigne Mokhtar Binteloo ànd ko ak mboolem njabootu Serigne Khalifa Lo ndax ku ne xam na Serigne Khalifa Lo liggéey bu am solo bi nga xamee ni si liggéey na ko ci kër googu loolu nag ñu amalan ko mu yemoo ak àllarba fukki fan ak juróom ci weeru mars 2023 ginnaaw bu ñu fa amalee ay waxtaan yu am solo nag Serigne Mamor Mbakke moom Cheikh Mourtada Mbakke Xaadim Rasoul jël na kaddu waxtaan ak mbooloo ma ginnaaw bi nag ci la daal di amal tegu xeer wi kon ñu dégtal leen kaddu yi Serigne Mamor Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada si jataay boobu. bismillahi rahmaani rahim sëñ Fallou asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ak mbooloo mi fi nekk ginnaaw bu ñu la nuyu mboolem njabootu Cheikh Mokhtar Binté bi ak taalib yi ak mbokk yi nga xam ne yëpp ñoo fi ñëw ñu ngi am mbégte bu baax it di teewee lii nga xam ne symbole la ci yoon wi ndax symbole weesuwul loo xam ne boo ko gisee man caa jàngat dara rawatina muy lu baax loo xam ne duutu fa jóg kon ñu ngi leen ci ndokkeel ci lii nga xam ne moo tax ngeen bëgg koo yeesal di ñaan yàlla bàyyi leen fi lu yàgg ba ngeen eggale ko ngeen ko eggalee tamit nekkaat ci lu yàgg ci barke sëñ Touba ak moom mu nga xam ne sëñ Touba moo ko fi delloo def naa ne kër boobu mu wax ne mooy këram moom la ko sëñ Touba mooy kër gu dul ràpp kër gu ne xëy na mënees naa wax ràpp ndax ràpp mooy yow boo fa nekkatul wante ràpp mooy la ko taxoon a jógit jóg fa te def naa ne yooyu ñaar njaboot gaa ngi fi te feeg xel a ngi dem ci barab bi ak ni mu fi nekk woon ak ku ko fi delloo def naa foofu moom mënul ràppati xanaa rek wax bi xëy na dama waroon bàyyi sama doom yi ndaxte sëñ Xalifa mi dafa am bés ma jógee benn dëkk doon fa tegu xeer ñëw ba ñoom rek bëgg faa dugg mu ne ma doo fa dugg kon fii observateur rek laa faroon doon loolu nag xawoon na ma metti ba ma doon bëgg sax waajaat wante rek yàlla def ma bañ a dem duma ko fa fekk loolu li ma bëgg wax rek mooy loolu lépp dafa wone ne ak bokk boo ci amee lu fu baax koo dégg mu di ko doyadil rek
daf caa amul lu wóor lu baax walla loola doyu ko ca. kon nag bu fekkente ne ku mel ne moom yàlla def na nu seq ko, su ngeen ñu ci gënee jox sunu wàll donte du lu ñuy séddoo sax, loola dafay nekk loo xam ne ñu tamit dañ koy bàyyi xel bu baax. lu bari ci li ma ci xam, ndax jamono bu xat bi lu ma yitteel loolu la nag, wante defe naa bi mu Abdoulaye indilee téere bi ñu doon ci def ay préface ci laa ci xamee lu bare bari ci moom di kon foofu lépp nga foofu ci biir. te moom itam mu doon wutin wu sell, ndax booy wut ci koo xam ne bu la joxee war nga ko wutal ndab, te ndab la dafa war a set, te nga lijjanti itam ba du bënn. kon boo ci amee ku mel noonu, kon bu amee ci dara kooku xam na li mu doon wut lan la, muy wut ci Sëñ Tuubaa te fekk ko fi. léeg-léeg nag damay wax ne dañuy déformer histoire, léeg-léeg nga dégg ci loo xam ne da ngay tiit, wante ak lu mën a xew li am moom nit da koy yëgal boppam ci biiram, te kenn du ko ci mën a fexe ba loolu mën ko soppi. kon mu mel ne lii nga xam ne moom ngeen fi def di ko dundal, man xaw moo ne sax nekk baa ngi fi lu bari wax naa la ne ci téere boobu laa ko xam ne noppiwuma ci sax nag, xanaa dinaa laaj Abdoulaye ndax dafa yàkkamti woon boobu, te fekk ñu gënoon ko bëggoon a xoolaat bu baax, ndax dafa bëggoon rek ñu def ci préface bi noonu, kon duutu woon da doon laaj ay kii gaawtu. wante li ma ci bëgg a wax rek mooy ñun loolu la ñuy Sëñ Tuubaa googu nga wax, ku am loo amee jafe-jafe yaa ngi ko amee ci bañ a defe ne am nga lu ngeen seq lu dul lam am moom nga jéem caa wut loo ca amee. la ca des nag kenn du ca wax dara, wante nekkul lu nuy tiitaroo, wante aw sas la war a doon. buñ xasee tudd la sant bi sax damay wax ne moom moo ko validé, ndax bu dul woon loolu xëy na mën naa am da nga ca Fuuta wala sam xam fan la ñuy dëkk. waaye teewul ku ñu gis lu mel noona léeg-léeg nga dem ba defe ne sax ñu eggale la foo xam ne da nga naan xëy na yëf yi kat dama ci am lu ma ci def, te fekk ka koy def ma nga xool foofa ca moom. muy loo xam ne tamit moo gën a wóor nag, ndax moo def lu ko yàlla gërëme, mu jël ngërëm loolu nga xam ne yombul. yërmande yàlla moo yomb, mais gërëm moom yombul. kon nag bu demee ba te loolu ab coono la, coono ak dogu ak pas-pas ak fit ak lépp loo xam ne mooy qualité yi nga xam ne moo composé loolu. kon nag bu ko amee, kon lépp luñ jàpp ne kon bokk googu ngay wax, li ma la ci wax rek la, nun am nañ ci sant yàlla bu baax, ndaxte damaa jàpp ne Sëñ Tuubaa moom ñépp a ko bokk. lu ca nit am da nga koo liggéey, bu la mayee tamit mën na laa may, waaye may ko moom nit la muy amal boppam di ko denc fokk moom moo koy liggéey. te sëñ bi tamit mënta jëf nu yàlla doxewul, yàlla li muy joxe moo ko moom, doyewu ko dara. waaye teewul dafa mel ne daanaka ni muy defee day mel ne lu ñuy jaay la, ndax kenn du taxawaalu ba mu neex la rek mu xëy jox la loo xam ne ma ngi ko daan jox ña daan sonn, loolu du am. bu ko defee nag loolu ñun tamit ñu ngi koy dëgg bu baax di ci sant, di ñaanal leen, di wax rek ngeen waxtaan ak sëñ Xalifa moom it, ndax ginnaaw mooy nekk fële di ñu buñ fa ñëwatee tamit mu bañ a duggati ci loolu parce que la bëgg nga xam ne waaw loolu daal. kon ñu ngi ci gërëm bu baax di leen sant bu baax sëñ Fallou, di la ñaanal ak njaboot gi yëpp nag, waaw di ñaanal njaboot gi yëpp, di nuyu sëñ Bass moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar sëñ Bassirou Lo gis naa fi léegi it def naa doomu sëñ Mbaye Dia
maa ngi naan yàlla bu te moo dekki sax ñëw ci jotaay bi. doomi bas ña koy moom waaye doomi sëñ bas kay doomi sa wóorul daal parce que daal voilà wóorul ko defee daal ñoo gërëm ñëpp di sant asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf kon sunu mbokk yi li mooy li nga xameen ci moom lañ leen jëlale woon njaareem ci tegu xeeru kër Serigne Mokhtar Binta Lo ñu amal leen ko nag ci njiitul xalifaam di Serigne Fallou Lo mu ànd ak mboolem njabootu Serigne Mokhtar Binta Lo gépp waaye ñu amal ko ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké amal ko tam ci teewaayu Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mourtada Mbacké Khadim Rasoul mu doonoon àllarba fukki fan ak juróom ci weeru mars 2023 ñu leen di sant bu baax a baax di leen gërëm incha allah si yeneen i jotaay dinañu ñëw ak yéen ci la nga xameen si amal na fa ci ay kaddu ak waxtaan wu am solo wu jëm ci dunduk Serigne Mokhtar Binta Lo wassalaamu aleykum wa seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.